koor gaa la jàpp. koor gi loolu lu ma leen ndax ku la gis sa kanam gi ku ragal koor. man ragaluma koor de man kay yow laay xalaat. waaw baax na ma suuf moom maa ngi woor moom. man maa ngi woor sax de mais suñu xale waa ko ñàkk nañ jom bépp ñàkk jom boo xamante ne duñu musa woor maa la wax lii. fi ñu jël moom loolu moom neex ma xaw ma seen grand place sax xaw ma foofu la ñuy xëy duñu gont foofu la ñuy toog ku romb ñu ñaan la ñaan fukki dërëm bàyyi ñu dara weccet bu nekk. pour ñoom nit ñi xamuñu ko toog foofu noonu di naan seen ataaya wala ñuy ñaan xale yi wala ñuy dem si bikiti di lekk wala ñuy làqatu di lekk te fekk nit ñi xam nañ lépp ñàkk nañ fayda torop. man yërëm naa leen defuñu lu dul ay woor gaale dafa yi tàggu seen kër ne dañuy woor te nekk te yow duñu woor dañuy ñëw ba si grand place toog fi teg seen ataaya lañ fi nekkee ku romb ñu kookel la ñu tooñ la ba bu dee grand moo romb ñu wax ko ñu ñaan ko loo jotaam yëpp. ñii kay dañoo ñàkk fayda waaye seen bopp lañ ko defuñu ko kenn. waaw baax na. yaay lu fa demee noonu tey calme ngeen de tey gis nga de nii la da ngeen di calme nekk jéem a nekk nit. man soo gisee sama calme bi yëpp lenn rek a ko waral benn xale bu jigéen bii roon fii xam nga Miss May xam naa ko waaye xale boobu bëgg naa ko garas waaw mais am na keneen ko bi àndal kooku moo ma gën a kooku signé weer day signé lépp Maadu ñool bi dinaa ko yow sa jëkkër billaay wala léegi yéen dinaa ko sa jëkkër dina ñëw dëkk bi du neex nga reetaan ko mu dàq la ma fasal man nag temps yii nag dama ko nom nag bëgg naa dugg si moom de yéen léegi nobu moo ko sama xolo ko nopp bàyyi leen ndax ñaanu ma ñaalam bokk ak ñoom sax deret. man ne ñii laa la wax buñ ma takkoon man na yàlla liñ ma yàgg a fase ñii rek si ñàkk jox man mosuma gis lii sax man. heureusement waaye kenn du borom tuwa ju rëy jooju di mel ne pas d'éléphant kooku lu may def neexuma musuma neex. yow nañ dem yow. da heure ndogu léegi mu jot nañ dem ndax dañoo war a defar ndogu. waaw ñàkk jom bu ñàkk jom. dawmal xarit mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feesal feexal ngelaw li Ramadan weeru alxuraan dama koy yëg sama comme que ñoom ñu ngi ñëw baa ma bàyyi leen ñu doo toog baa ma dem rek bàyyi leen ñëw après naa tegal sama kam ok ça va sonné yéen si jàmm naka koor gi yéen si koor gi wala yéen si weer fi soxla naa la woon si jàmm dama laa soxla kan toog nii tuuti waaye ñu am na lu waxtaan ça va ça va. yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm. dafa ngoon mi ça va. ngi neex nii nekkee. yow xanaa moo yow dama lay gisee sama jaanu biir di kàjjan bëgguma la sama xol bee la bëgg jarab nga ma dugg par kan sangandoo 10 gaynde laa lay waxal nii yow sax xam na sa bopp yow. waaw xam naa nga boobu mën a taxawee ba def sama petit sañse yow taxaw wala nii koy dalu boo ça va ça va si loone yaa am jàmm maa ngi am jàmm bu baax. dama laa bëggoon de comme man. waaw ñaari xool ci gerte soo ko tëjee ñaar dama ci fekk ñaar. waaw yow dégg yow nag sax nag amoo ful la nag war naa la sa kanam gi di mel ni xool xëdd. yoo xam sa bopp. fekk ma koñ ba nag. xam nga sa bopp. waaw war na la sa kanam gi di mel ni caay bu amul ñor. sa bon ndey yaa gën a deele ñoor xoo ñu xëdd ñoor xoo ñu xëdd xoo ñu xëdd la la may di suñu gàcce gi na yem fii ok ni nga wax kenn de man lii ñor xoo ñu xëdd galas bu mu ko yëg de nañ ko def secret rek man instant dama war waaw mais bu mu ko yëg jaay yaa fay loolu mu jéeg tooy may gaynde ah waaw ay naanaan lañ may gaynde kay daa mel ay gaynde nga waaw gaynde laa wa waaye kon ay ñànka waaw wax naa la man damay daane man maay may xale kii boy maay kii Pape Sougou dëgg Sadio Ndiaye maa ko daaneel may ñànka man de ay xoo ñu xëdd laa dégg ay loolu kese nga dégg ay caay ba amul ñor lépp moom voilà man génn laa man wax naa maa gën a forox quoi moom la moom la wax lool forox Pape Sougou de moom day jàq ji rek Pape Sougou ak mën a sim ñànka bu solee li yooyu doone soxna si ba ci yàlla ñànka mais nag booy yéen ñii xas ñu leen de dañ leen a tàgg de waaye sa kanam gi comme xoo ñu xëdd ba kii tey di jaaw ko wala ke mbaxane du fekkee coore borom for ko wala borom kañ defe yow moom li la xasee moom daa nga xarankaa ndur rek caay bu amul ñor kii nag dafa maa yem nag caay ko man am ma ñor de jële seetu nga xoolaat sa kanam booy man xam naa sax maa ngi daw bàyyi leen wala yéen amoo leen job sax sa ngeen gàcceel ba garaaw man maa ngi dem sama bokkal yoo xam da ngay yalwaan yow doo liggéey da ngay yalwaan kii yalwaan rek lay def mën naa woon attaque bi da ngay yalwaan si jàkka yow nekk na laala biraaraan jël ko xool ko mel bëy Casamance nii
yow tey moom mooy lu xëdd ki ko dox la maase de yow kàcce du la rey kàcce du la rey waa jeex na sa kanam ko mbaq xool nga xëdd ngay mel ne sakos nii laa jàpp